wax Ammaar ibn Yasaar radiyallahu taala anhu ni ko bul jàq benn yoon ci adduna ndax mboolem ay mbéccir itam ni ko bul jàq benn yoon ci adduna mboolem ay mbéccir itam day naxe daal ni ko adduna juróom-benn yëf yi képp ñoo fi nekk adduna juróom-benn dong nga fi nekk lii nga xam ne moo nar a yàqal muy xaalis di ay oto di kër di ak tool nan xool juróom-benn nit ñi nan ko xool ba xam ñun danoo war a yàqule adduna danoo war a yàqule àllaaxira den ko juróom-benn yëf moo fi nekk lu ñuy lekk lu ñuy naan lu ñuy sol lu ñuy fóon lu ñuy war ak lu ñuy denc juróom-benn yi dong moo nekk ci adduna xaalis bii tax ñuy boddente tax ba am jaral nu xam gënal nu xam-xam sax ban koy lim ci adduna bokku ci xanaa dañoo fàtte ni xaalis moom wenn këyit la wuusu su woo xam ne suñu moromum jaam rek moo ko liggéey ñun ñëpp danoo maase baaxal ko benn pièce la boo xam ne suñu moromum jaam moo ko liggéey danoo maase baaxal ko ñu bëgg koo jël valoriser ko ci kaw suñu àllaaxira dégg nga juróom-benn yi mu ko wax daal ni ko li gën a am xayma ci li ñuy lekk mooy ak lem te moom yàppiitu aw yàmb képp la ni ko li gën a yëkkatiku ci li ñuy naan mooy am ndox te ñun ak bëy mi ñoo ci bokk yam ñun ak mbaam mi ak bëy mi ñoo bokk yam ci am ndox képp mar dañuy mar naan ci di ci yëg luñ ci yëg xar mi buy naan ci ndox mi luñ ci yëg doom lu ci yëg dégg nga juróom-benn yi mu ko waxal li ci njëkk mooy dañ ko ak lekk ni ko ak lekk li ci gën a yëkkatiku mooy ak lem te nun ak te loolu yàppiitu aw yambal li gën a yëkkatiku ci li ñuy naan li gën a am xayma ci li ñuy naan mooy am ndox te nun ak bëy mi ñoo ci bokk yam li gën a yëkkatiku ci li ñuy sol mu ni ko mooy sooy te moom lu aw sax rab bu dong la li gën a yëkkatiku ci li ñuy fóon mooy mis te deret teewul lañ ko defaree li gën a yëkkatiku ci li ñuy waar mooy aw fas bu doon jamono ji ñu ni V8 lay doon wala 4x4 te bis bu nekk góor def ci sob dee te jamono jooja mun ko ci kaw aw fas la ñuy rey góor yàlla yi daal ni ko li gën a yëkkatiku ci li ñuy denc mu juróom-benneel ba ni ko mooy jigéen te ab sawukaay ci ab sawukaay képp la kon ana lan mooy adduna Sëñ Tuubaa da daan wax ni adduna métti na ku ko bëgg ku nekk bokk koo xaj yi daana wax ni bu ngeen xëyee di ngeen xëy ci waajib ak man doo ak mu baax seen waajib mooy ngeen wàññi ni ku tëdd toog ci deri jaamu yàlla bisa ngi ñëw kum neex da nga tëdd kum naqari da nga tëdd ba doyal seen man doo mooy ngeen wàññi ni ku damu ba ni démb la woon bis penc seen mu baax mooy dara ju njëkk ji mooy yàlla ku xam ci moom dara doo ko jëfal dara ba ni doy na ndax yàlla ku xam ci moom dara doo ko moy ci dara ndax saa yu yëkkatee yaram ba kenn du ko tere daray ñaaree ci mooy adduna ko xam ci moom dara doo ko jëfal dara ba ni doy na ndax dara du fi des daray ñettee ci mooy yawmal qiyaam ku xam ci moom dara doo ko jëfal dara ba ni doy na ndax dara du fa doy kon nag addunaa ngi noonu alaaxiraa ngi noonu yàllaa ngi noonu bi may xamal ni wax ji dañoo bëgg ñu daal tuuti ci Cheikh Sidi El Mokhtar ak maam Abdul Aziz mi nga xam ni dañ leen ci fàttaliku ñu di leen ñaanal yàlla mu yóbbu seen i yiw fanu nekk ndax fàttaliku gaañu baax ñi day wàcc yërmande yàlla ci kaw suuf loolu bu ngeen ko defee yeesalaat ngeen diggante Sëñ Tuubaa ak Seydi Hadji Malick dañ xam ni yoon dëkk bi ñu nekk muy lislaam lii fi nekk ci ay yoon Sëñ Tuubaa am na nu mu ca doxe doxin woo wii nag maam Abdul Aziz Dabakh bi mu dikkee foofu la teg ab tànkam ba damay faral di wax ni maam Abdou ak Sëñ Fallu daa mel ni jullit yëpp leen bëgg te loola la ko fa may mooy daa seet ba baayam bu tedd ba tegal ab tànkam ba mu dikkee mu teg fa tànkam danaa yaakaar ni Sëñ Tuubaa ñetti guddi Dakar yi ñetti fan yi mu am Dakar ñaari guddi la di fanaan genn guddi ba moom Seydi Hadji Malick ñoo ko bokk fanaan dem naa ba ci néeg ba ñu xamal ma ni néeg bii Sëñ Tuubaa ak Alaaji Malick bokk nañ ci fanaan buñ ko ndee Dakar genn guddi ba dem na Seydi Hadji Malick fanaan na ak Sëñ Tuubaa ci génn guddi ba bët set bi Sëñ Tuubaa jógee ci géej gi nit tàggu na ko dem si ci Sëñ Tuubaa moom Alaaji Malick Sëñ Tuubaa ni ko Alaaji Malick ni ko boo demee nam ma ko fàttaleen ba mu jaaree Ndakaaru guddi ganu bokkoon fanaan maak moom kepp ak yàlla suñu borom ba ndaw la dikkee ba nuyoo wax loolu Sëñ Tuubaa ni ko wax na dëgg tàmbali di raay kooka ci lex yi ak nopp yi di làmb bakkan bi kon ñoom seen kóllëre yàgg na Seydi Hadji Malick
am nañu mas a toog ci kanamam wala may yegg ci maam Abdou dafa am lu ndaw lu ma bëgg a leeral ci réew mi ngir ñu xam ko nga xam ni ñoom duñu woon ay noonu dawlu bale di tax kenn sëñ Tuubaa bu ñu bëggee wane kenn sëñ Tuubaa dañuy fexe doon kenn ni sëñ Tuubaa fexe ba doon kenn ci yàlla Rasulullah waaye doonul ab daanoo sante doonul ab boddente doonul ab xeex kenn mbir mi nekkul foofu ku xool maam Abdou digganteem ak waa Tuubaa ku xool maam Abdou nga xam ni lii murit yi di wax di aslamtu nafsi maam Abdou wax na waxin wu demee noonu ci sëñ Abdou Khadre ndax kon la dente naag moom daal di ko man de ni ma demee ak yéen ak ànd gi nu ànd di liggéeyal yàlla ci toolub lislaam bii ak nii ngeen ci mel na ngeen xam ni jiital naa leen ci loolu nas naa buum ci sama bakkan bi jox leen ko loolu ko ñàkk ki ñaan rek moo koy def ku bëgg lu baax moo koy def ku xam yàlla xam lu baax moo koy def dégg nga ay nit toog nañ ci Seydi Hadji Malick di waxtaane nit ñu baax ñi bay si Sëñ Tuubaa Seydi Hadji Malick ba déggee ñu tudd Sëñ Tuubaa dañu leen tuddul moom yi ngeen tudd ëpp tuubeen dafa yàlla suñu borom def na mbaa mu wax loo xam ne bu ko fàttali ko digganteem ak boromam tuub ba mu des kooku ngeen tudd xam ni Sëñ Tuubaa keroog ba mu waxee sëñ ma jow faxa ni ko limal wal liwi da nga boole ci sa bopp muy lim ba mu yegsee ci Alaaji Malick Sëñ Tuubaa dégg nga lam ko ca wax seede su rafet dane Alaaji Malick lu am ragal yàlla moo ko may kon diggante Tuubaa ak Tiwaawan maam Abdul Aziz sol na aw dàllam dox ci wax ci noo xam ni ku ci nar a wax lu ñaaw mbaa nga nar cee gisi mu ñaaw bu sa xel ne yayyi ci maam Abdul Aziz mii war ngaa xam na nga cay doxe war ngaa xam na nga cay waxe ba fii may wax ak yow ci gàmmu bi moom mujj ak mu jot ku fi toogal Sëñ Tuubaa dana ko teraanga yu bari jële ko Tuubaa muy ay ceeb di diwlin di ay nag di xeeti benn yónnee ko Tiwaawan te loolu maam Abdou dox na ci doxin woo xam ne kenn mënu na ko wax xam ne wax fu ne moom dafa daan wax ni su ma ñëwee Tuubaa ñoom ñoo ma war a jox sagari jàmm sama maal oto bi dañ ma koy duyal ak ay kiis di ma ci defal ay mbubb ak xeeti teraanga ba mu fees dell nga xam ne moom da koo yemale woon ni mu defoon dëkku baayam boobee xam ni kon bu ñuy jàll tuuti ci Cheikh Sidiyal Muxtaar radiyallahu taala anhu nga xam ni moom it daa doon nitug yàlla koo xam ni bi mu feeñee ci doon Sëñ Tuubaa dégg nga lañ ca seede woon nga xam ni dañ ni liirub jàng bu bëggee gudd fan faawu day nëbbu Cheikh Sidiyal Muxtaar meloon na noo xam ni Sëñ Saaliw daan na wéet ak moom lu bari daan na wax ni Sëñ Saaliw daan na seede ci moom ni bu ñëpp mel ni moom ëllëg yawmal qiyaam suñu borom du layoo kenn nga xam ne ak ragalam yàllaam ak maandoom ak nangoo liggéeyam ak bëggam Sëñ Tuubaa ak liggéeyam Sëñ Tuubaa xanaa bi mu toogee Sëñ Tuubaa la ko ñu bari di soog a reconnaître waaye lu yàgg ci moom la xam ni bi muy doon Sëñ Baara lépp loo xam ni moomal na ko bopp ko waa kër Sëñ Baara moom jël na loolu moomale ko Sëñ Baara bi mu toogee jataayu Sëñ Tuubaa lépp lu moom muy alali boppam ak lu mu bokk na waa kër Sëñ Tuubaa jël na loola moomale ko Sëñ Tuubaa man yàlla taw féexal na ma benn yoon mas naa koo gént moom Cheikh Sidiyal Muxtaar mu sol lu weex jublu penk maa ngi ànd ak gi ci gént gi ku nuy wax mbooy mbow bi may njëkk a dem ci Cheikh Sidiyal Muxtaar jëmm jooju moo ma fa yóbbu woon yóbbu ma ci ab taawam Sëñ Moustapha ñu fekk ko si Tilla Daraman ñu yenn fa añ fa mu defal ñu ay xéwal ba nu pee mu am comme nu boo leen ni jàll leen kër ngan na ngeen siyaare ko ban demee nu siyaare ko jox ko loxo yàlla may ni ñu wax ak moom demaat naa fa ay yoon waaye ginnaaw bi mu làqoo yàlla may na ma tawféex ma gént ko muy sol lu weex sol ab xorot jublu penk ma ànd ak mbooy mbow moom yi ci biiri wax ji sëñ bi daal ni fu ma mën a nekk ak fu ma mën a toll na ngeen xam ni maa ngi ñaanal jullit ñëpp fi nu toog ci saa sama gis ko mu daal di ñaan moom Cheikh Sidiyal Muxtaar nga xam ni kenn ku am dara fa yàlla suñu borom na def li moom Cheikh Sidiyal Muxtaar ni mu meloon nga xam ni Sëñ Baara moom day wax ni lu ma jur loolu ñëw lay doon bu dee jigéen sax yàlla may na ko moom tawfeex mu bokk ci ñi Sëñ Tuubaa waajalan ndax ak ko tànkam tawat du métti doon na ko gaar bés ñu xamal loolu Sëñ Tuubaa muy ñaanal ko ci noppam moom Cheikh Sidiyal Muxtaar nga xam ni mu mel ci alxuraan ni mu mel ci xasida
ba nii mu fi bàyyi ko Cheikh Sidel Muxtaar guddi gu jot daan na naafila kaamil alquran te ñaari rakka la ko daan def ba nii mu fi bàyyi ko ba nii mu fi bàyyi ko Cheikh Sidel Muxtaar noonu la daan taxawee digganteem ak boromam nga xam ni lii daan am bu masaan am muy aw maral nit di net ma ni ci kër gi am na bis maral bi kar daaw dong la xaw ma daaw jéeg maraloon na fi maral woo xam ni daa joxe ndigal nan sàkk sarax jàng alquran ci kaamil keroog moom ci jëmmam ab porot la sol daa génn ci biti tàllal ay loxoom yàlla suñ borom bi keroog daa taxaw di ñaan ba taw bi sotti ko ci kawam nga xam ne ak ñaanam nangu na ban doon sàkk ci moom ni ko mën naa delluwaat ci biir mu soog a duggaat ci biir nga xam ne loolu ku jubóowut ak boromam mënu ko kon fu mu toll dañ leen di fàttaliku di leen ñaanal te xam ni adduna mooy doxe noonu te rafet njort ci ñoom bu baax te xam ni waxtaane gi leen di waxtaane li ëpp solo ci wax ji mooy nan seet ñoom fan lan tegal ñoom seenu tànk ñun ñu jéem faa teg suñu tànk te bañ a jàpp ni rek ñoom ñu baax lan réussir nañ seen mission kon ñun li ñu war mooy nan topp ndigal bi bàyyi tere yi su ma ko jot ci mayan ak waxtu wi mu gën a yaatu kenn ku ci nekk danaa am ci moom lu ma fukki minute ak juróom ngir ñu gën a xam gën a dolliku gën a jàjjiwaat ñëpp dañ maa sa góorgóorlu te di leen ñaanal góorgóorlu ci ndigal yi góorgóorlu ci wattandiku tere yi kon fa mu jëm dama xaw a sori ndax ngaay nekkul fii te dama bëggul di wax muy deñ ndax ay ndaw yoo xam ni mbooloo mu ëpp mi toog di la xaar ci 6 heures ñu woo la man leen fas naa yéene dinaa ñëw bu mu guddi dinaa topp guddi gi ñëw nun ma ba keroog muy salaatu heure boo dikkee dina la mën a néggandiku man leen kon baax na waaye fii lu toll ci juróom-benni weer Mouhamadou mi waxam na ma ko ni ma ëmunu bu dul bis bii te bu ma bëgg nga ñëw ci ma ne ko waaw ñii nekk ngaa it lu mat juróomi at mu jot ma koy waxtaane ma ne leen dinaa am fu ma njëkkee jaar fa waaye su ma fa jógee dinaa ñëw loolu moo sabab sama teewaay te bu déwénee danañ ko gën a waaj ci anam bu ngeen ko xalaate rek mu gën a teel a ñëw gën a yaatal gën a waxtaan bu baax a baax ndax lii duuf ci nag wi daa xëjandoowul ci cin yi te it bu nu yàlla mayee ñuy wéy di am ay jataay xew-xew bu fi mën a am su ma ko yëgee rek ak nu ngeen ko bëggee danaa mën a bàyyi sama yitte ñëw ànd ko yéen